sëñ Mbàkke ku am téeméeri at ñu fi jóge léegi te buñ la tuddee mel ni démb ci ngoon yaa ngi fi ah c'est loolu téeméeri at benn siècle te bu ñu tuddee sa tur mu mel ne yaa ngi fi mu mel ni yaa ngi fi loolu lañ ci mën a jànge jànge ci manhajiya bi mu doon jàngalee jànge ci orientation bi mu doon joxe jàngale ci tëralin bi mu doon tëral bi muy sañ ci dëkkam bee di Tuuba laka daaru salaami rabbi wa Tuuba li yakun rabbi bi ma saawdooni wallaay ndeysaan su ma fa dëkkee maasikan bil kitaabi wallaay maska dariri bi yadil qaa'idi al bashir al mu'ini ndeysaan dégg nga donc yooyu xam naa danañ ko jàngat ca bis ba waaye ñun yooyu war nañ ko jàngat danay wax ne keer bam ne ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wallaay ndeysaan dama bëgg sama siriti bi muy texeg adduna texeg àllaaxira képp ku ma fekk ci dëkk ba ku ma fa fekkut ak ka fay ñëw sama ginnaaw wal tag fi naa yow ma jam'il xalqi niiraana masha Allah nu yow suñuy njoowaan jaaxal dëgg la commencé njoowaan jaxta da ngay seet la yow wallaay donc loolu njàngan mu réy la ci ñun dëgg la te alxuraan moo ne waskurul fil kitaab bi diw ndax def na fi nangam ak nangam waskurul fil kitaab bi diw ndax def na fi nangam ak nangam ba ci waskurul fil kitaab Maryam donc loolu dëgg yàlla am njàngat lu mu rëy mu yaatu te xóot moo xam ne ñun ñëpp war nañ koo jàng la ca tege mooy dafa mas di ñaan suñu borom ne ko gaa yi ñoo lay tooñ waaye kilifa gaa yi mi la xam wala la tooñ wallaay ndeysaan ñoom dañoo xamul rek ndeysaan booba oustaz mi ngi plaidel nit ñi waaw nekk avocat xam nga yonent bi dafa ñëw fële Taïf waaw ñu sànni koy xeer suñu borom ne mu neen Jibril mu ne kaay dem waaw intervention jotate na dëgg la intervention jot na ma defoon banu Israël suuxal leen ca ndox ma wallaay laay def ñuy dóor xeer yi seen kaw wallaay yàlla bëggul ku laal waayam waaw yonent bi sol mbubbam avocat ne ko allahumma ixfir li qawmi allahu akbar waxul ixfir lahum de te kat ñoom xoolal liñ ko def oustaz ba pare mu jëlaat leen tafaat leen ci boppam ixfir li qawmi malgré dañ koo weddi dañ koo contre dañ koo saboté dañ koo dóori xeer mu war leen a mere war leen a jëppi mu wax li xaw mi ixfir li qawmi li xaw mi mooy lan mooy sama mbokk yii nga xam ne aw ma ñu dul ñoom te ñoom laa bokk sama bàjjen a ngi fii ci dëkk bi sama bàjjen a ngi fii ci dëkk bi fa innahum laa yaalamuun gis nga baatu laa yaalamuun mooy man mii jàngale su ma jàngalee ni ma war a jàngale yaalamuun wallaay bu fekkee daa am lu ci ma defee ne laa yaalamuun yaalamuun ak laa yaalamuun waaw yaalamuun ak laa yaalamuun léegi sëriñ bi ne suñu borom fa innahum wa in azawka yaa ahad li xaflatin wallaay lam yusriku bika ahad allahu akbar waaw mais sax xoolal foofu dongante gi li xaf la loolu waaw naam fa innahum ndeysaan loolu fa innahum waaw wa in azawka yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad waaw duñ la bokkaale kenn dëgg la de lii nuru bokkaale ak càggante rek la ndeysaan waaye xulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila xada pele del ñu ndeysaan làqu nu ci ginnaawam ndeysaan ne suñu borom ñoo ngi nii xoolal ci man wallaay ci waxin kooku la ñu bëgg a fàttaliku ak jàngaat wallaay téeméeri atam yi dëgg la yàlla jàngati weesu amiin yaa rabbal alamin amiin jërëjëf oustaz jazakallahu xayran loolu am na solo lool ci njàngat yooyu alhamdulillah ca laay daal di sataxloo nag ñëw nag